asalaamaaleykum mbokk yi leen nuyu baax di leen ziar mbokk ñu topp suñu chaîne bi di TBN Techno yi leen di nuyu baax di leen jaajëfal di jéglu baax si gëjee dugal vidéo bi di leen wax ne kon bu fekkee naka nga ci seen bi ñu leen ñaan nga abonné bu fekkee bal ko zem bu fekkee am nga looy xalaat ci vidéo yi moo xam question wala nu ma doon nga def ko si commentaire yi vidéo tey mbokk yi vidéo ba am solo la ñu ne ko dañ ñëw partagé ak yéen naka lañ mën a créer mot de passe boo xam ne bu jaar yoon lay doon mot de passe boo xam ne bu yéeme pour boo xam ne lu naqaree xam lay doon man lu naqaree déchiffrer lay doon waaye lu naqaree ak kër lay doon loolu nag teewut soo ko fàtte woon sax yow lu yomb la pour nga mën koo xamaat te teewut day jafe ci ñenn ñi moo ki kon ñu dem ñu wan leen ko ndax li war a lool mooy téléphone lay dafa nekk lu yéem day waar loo xam ne tey boo yore téléphone faaw nga am compte moo xam email la moo xam ay cloud wala yu ni mel mais compte yooyu faaw mu am ay mot de passe yooyu dafa am ay critères yoo xam ne moom lañ la wax ne mot de passe dëgg-dëgg ni la war a mel te mooy tax duñ ko neexa du neex a déchiffrer du neex a xam duñ ko neex a sàcc du neex a espion yu ni mel loolu nag faaw nga am foo jaarale balee boobu kon mbokk ñu wax ne bu fekkee ne abonné go nga mën a bës cloche bi ñu continuer li nga xam ne mooy exemplaire bi ñu waraan bi ñu defoon ci Microsoft Word par exemple benn phrase ngay jël tëgg ko ci olof wala ci français wala ci anglais moo xam langue boo jëkk ak ni nga ko mënee gàttal léegi ma ne sama mag mi ngi juddoo Sénégal am na 27 ans yaa ngi gis balee booba moo koy ñu wax la ne mot de passe dëgg-dëgg bu jaar yoon ni mu war a mel mooy dafa war a lu mu gàtt dafa war a nekk 12 caractères 12 yooyu day composé ci 4 types yu différent 4 types yi benn bi day nekk des minuscules ak des majuscules ak des chiffres et des caractères spéciaux nag bu ñu ko waxee exemple mën naa nekk arobase dièse wala di ko gars yi di waxee arabisan yi ay alaamatu tarqiim moo xam noo ko mën a jàngatee mais exemple bii kon lu mu gàtt kon dafa war a nekk 12 ñu bàyyi ko xel bu baax li mu waxoon tey dafa war a am minuscule majuscule dafa war a ñëw dafa war a am chiffre comme 1 2 3 dafa war a am tamit caractères spéciaux te mooy ay dièse ak ay arobase ay plus ak ay min yu mel noonu yooyu mooy tax sa mot de passe day naqaree xam ba pare tamit dañ lay indi liste boo xam ne tey mooy waral mot de passe bu nekk ak yan temps la nit ki mën a toog pour mën koo xam par exemple benn waay bi nekk fële yor ay machine am xarañ ci wàllu googu ñaata temps la mën toog pour mën a xam sa mot de passe bu fekkee ne mot de passe bi ni nga ko defee ak ni nga ko defee xëy na dañ leen ñëw ci image boobu noonu ngeen mën koo xam bu baax a baax bii tey exemple la dama ne sama mag mi ngi juddoo Sénégal am na 27 ans yaa ngi gis léegi lii mu ngi ko bind sa kaye mu ngi ko bind fu la neex denc nit du ko xool ba xelam dem si ay mot de passe wala du mot de passe ok léegi nga gis sama mag yaa ngi xool li si nekk majuscule nga def ko tàmbali maa li si nekk minuscule nga def minuscule yaa ngi gis sama mag as laa jël mag mi ngi juddoo Sénégal es daal def a bi yaa ngi gis am na a bi arabas laa def arabas la 27 ans 27 laa jël s bi laa jël s bi mujj bi yaa ngi gis nga majuscule si kaw ma ñëw def ko fii nga gis loolu code la déjà code la te am na critères yi am na majuscule am na minuscule am na chiffre am na caractères spéciaux te mooy arabas bi ak yi xeetu yu mel noonu rek ma ñëwaat fii par exemple daan ne sant naa yàlla bu baax bi ma amee bac atum 2018 ak mention B mais attention 2018 bii lii 2 la ak O ak 18 fii pour yow 0 la mais du 0 mais O la loolu tamit yëpp xeetu codage ay code la rek waaw léegi boo ñëwee fii yaa ngi gis ni ma ko waxee fii laa ko waxewaat fii rek gis nga S sant naa yàlla bu baax bi ma amee bac atum 2018 ak mention B ci dama mën a M bi laa indiwut
like mention b. a bi tamit arobase laa koy def ndax def naa ko fi arobase yaa ngi gis ak mention b. mais attention fii nii gis nga fii ola du solo wala fii ola du solo yaa ngi gis li mooy solo mais defuma solo ola def yaa ngi gis moo nekk ni ola te dañuy jàpp ne 2018 la mais 2/18 waaw moo nekk fii yaa ngi gis li tamit xeetu code la bu doy waar boo xam ne itam naqaree déchiffrer lay doon boo xoolee fii tamit yaa ngi gis dama ne 2 plus mais 2 bi ak plus bi amul espace yaa ngi gis doo ko def espace daal def 9 égal ane 9 bi ak égal dafa am espace mais égal bi ak os bi amul espace léegi lii tamit xeetu code la boo xam ne moom ko bind yëpp ay xeetu code la yoo xam ne ak yeneen yoo xam ne yii dina mën a dimbali nga mën a xalaat yeneen xeetu code yu doy waar mais pour que ñu gën a xam ne adduna bi dafa avancé faaw ñuy gën a yeewu tamit suñu code yi nga xam ne bàyyi code yu yomb yi nga xam ne ay 2000 nangam ay lii nangam def benn dëkk def nangam def Sénégal nangam yomb yoo xam ne dafa yomb a xam lool te ñu bàyyi ko xel baax a baax am na benn liste boo xam ne da lay wan ne réew moo dem am na xeet wala adduna bi sax am na xeetu code yi nga xam ne moo ëpp li ñu utilisé te yooyu tamit def naa benn xam naa dina si ñëw yeneen vidéo incha allah dana ñëw tamit si beneen vidéo fas yéene si leeral code boo tànn bu fekkee 4 chiffres la 6 chiffres ba dem ba 20 exemple dana la mën a wax code boobu ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllum hacker wala wàllum déchiffrer wala xam code jaamur yi ñaata temps lay mën a toog pour mën a xam sa code boobu noonu am na yoo xam ne dana toog lu mat téeméeri at doo nga mën a xam code boobu sans dépasser code bi di mu jafee am yoo xam ne ay seconde mën nañ ko toog xam code bi ak yu ni mel kon ñu leen di jaajëfal baax a baax ci yeneen vidéo incha allah